mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. kon yow dañuy jox kàddu gi su ko defee nag ku ne xam na ni. ngeen jéggal ñu rek ñu ngi sant bu baax di julli ci yonent bi comme ni ma ko waxee woon léegi di nuyu Serigne Ndiaga Seck mu bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck yal na yàlla dolli ay leeram yeesal yërëm leen ci kaw bàyyi Serigne Abdourahim bàyyi Serigne Assane yal na yàlla ko wér ca li mu naal ci kër maamam gi yàlla àggaleel ko yekkeem bépp di ko teg ci loxoom. Moussa la maire Talla Diagne maire de la commune moo ñu yónni ñu ànd ak Mohamed Cissé ànd ak Serigne Madické Ndaw ak Serigne Mohamed Diop ak Ibra Diagne doomam ak Papa Diagne ak Mansour Ba mu sunu papa Alpha Ba. Moussa la maire dafa am ay gan ànd ak ñoom génn léegi waaye bëggoon naa teewe jotaayu Mansour bi parce que xam na fi Mansour toll ci moom waaye même bu dul loolu tamit njabootug Baye Ousseynou Mbuub njabootug Baye ma Kura ak njabootug Baye Ibrahima Mbuub lu ñu xewlu ci dëkk bi rek dëkk bi dañoo war a jóg parce que bu dee ngénte ñu teewal la ci ba lépp sagu bu dee céer la ñu teewal la ci ba lépp sagu kon ñoom lu ñu xewle Thiénaba gépp dañoo war a jug jàppale leen ci loolu yal na yàlla guddal seeni fan te dolli leen wér bali mag ñi yoroon seeni bàyyi yor ko yàlla bu mu leen ump yàlla bu mu leen réer ci barki yonent bi. Moussa la maire Mansour mu ni kontaan na ci yow kontaan na ci njabootu maam ma jooja Mbuub gépp ndax seen taxawaay ci moom ak cër buñ ko jox ak buñ ko sédd. Baye Ndiaga nañu may 1 minute rek dugal. waaye bu sañoon day fekke lépp ca it lu fi war moom moo koy def. enveloppe bii nag moo ñu ko joxoon pour ñu andi ko li waral nag ñu jël suñu kàddu léegi Serigne Mokhtar Seck mu bàyyi Serigne Abdourahim moom it dafa waxoon monsieur le maire bisam bi nga xam ne Njaasaan la nga xam dafa am soxna maire bi yebal ñu fa ay teranga pour ñu war ko faa yóbbu kon nga xam ne mbir mi dafa yaatu waaye bu dul woon loolu dañuy toog ba yëf yi jeex Mansour maire kontaan na bu baax a baax a baax jërëjëf yàlla na ko teew at yu bare te loo fi ñaan yàlla nangu ko ci barki yonante bi. jërëjëf Pape kon mën ngaa jël kàddu gi waaye bëgg naa incha allah. baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla sunu borom mu boole nu jéggal defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira jéggal nu suñuy bàkkaar saxal nu ci jaamu yàlla musal nu ci seytaane akum ndog sàmmal na sunu diine wattu nu sunu njaboot yàlla bu nu sànku yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi nuyoo ak ziyaar di tàmbalee nuyoo bi sunu bàyyi Serigne Hassan Seck mi fi nekkal sunu maam Ahmadou Ndaak Seck di ñaan yàlla na yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér di ñaanal Serigne Abdourahim sunu Serigne bu baax ba bu tedd ba sunu xarit ba ak sunu baay Cheikhna Ahmed Tidiane di nuyu njabootu maam Ahmadou Ndaak gi fi nekk yëpp xëy na di teg nuyoo bi ci loxoom Serigne Adama Seck mu nuyoo lu njabootu maam Ahmadou Ndaak Seck gi yëpp di nuyu Serigne Pambu ak rakkam yi fi nekk yëpp ak Pape ma jooja defe naa magam bi ak jàngkat yëpp di jéggulu kàddu yi samay kilifa ñoo nekk fii ci ginnaaw jóge Kayre Serigne Alpha Fall mi mag ci jataay bi jóge Kayre ànd ak ñaari parrain yu jóge Kayre muy Serigne Mbay Kayre ak sama tante Mati Jaxate male bokk ci parrain yi ñuy xaritu Serigne Mansour mi moomi bis bi jóge ba Kayre àll yor ñaari oto yi ngi ci ginnaaw Serigne Mbay otoom la andi sama tante Mati Jaxate ànd ak waa Kayre yëpp luye kaar bu amoon ñaari kaar wala ñett sax mu fees ndax yéeneem ci Serigne Mansour li naan nit ay garabam ndax woote bis nit ñi wuy si la yombul kon ñi ngi ñaan bis bi lépp loo xamante ni Serigne Mansour yaakaar na ko ci wala daan na ko ci defal sama tante Mati Jaxate ak Serigne Mbay ak kilifa yi jóge Kayre yëpp ak xombal ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla defal ko ci la kawe njortam du nu guddal dañuy joxe kàddu yi ziar rek ak kàddu yi ñaanal Mansour ñaanal mbooloo mi yëpp di ñaan suñu dëkku maam Ahmadou Ndaak gii nga xamante ni moom la ñu am moom mooy suñu yaakaar mooy suñu sak Thiénaba rek la ñu am nanu ko jàpp nanu ko téye nanu ko fullaal ndax kenn ku ci nekk garab ga ngay toog moo lay mën a keral te
te ñun maam Ahmadou Ndaak Seck mooy sunu garab ci keram la ñu yaakaar keroo kon yàlla na nu yàlla taaf ci barkeem ci barkeem ba ca maam Talla Seck ba ci Baye Hassan mii fi nekk yëpp ak njabootu Serigne Thiénaba yëpp ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bi ci des Serigne Mbaye Kéré ma ne moo ko jox xeeb nañu liñ ci def lépp ndax nee na buñ sañoon bis bi yëpp ñooy def lépp waaye nag lii bu yoon jeexul waax si lu jeex. ci la mooy takk di jëneer takk di nii ba lépp ne nañ ngir xeet wi ràññee diggante ñal ak yoon ba soobu jaxal way téeri kaw sara ma dox toobal muxtaari sëriñ Talla Xaar sama waaja moom ma taway bu kenn weddi saa yoo leen gisee daa ko xam bu wér sa baay ba mu rabbin sama sëriñ mu rabbin daa boole jël wér ku xas soobu dem diiwaan di góor yàlla mooy li wér ni Sëriñ Talla Xaar sa baay moo ko woon yàlla woon gu wér yaa rabbi gi jaay Cheikhi yasir lana umurana yow yàlla iftax lana abwaabal xayraat dale yaa rabbi sàmmal nu njabootam ba kulluhum ñii ñëpp di kenoy diine ñii seen jël ci réew mi bilaay mooy diine Alaaji Adam sekk du leen rek ngi dem yéen su ngeen dundee gaañi xam bu leen naw ki rey yëkkati magam de sa buur ci biiri dagam ku rey gaañi daw la bàyyi la ak sa bopp bu ñëpp xam ni yow de yaa jam xam ngeen ni gëleem xajul ci benn ndaw maa ca mag ndax doolem njagay di saa yu gëleem daan nangu yës ku nangu wute yës doo sab dara gaañi seetlu leen da ngay am xam-xam bu wér am gaa yu lay dar te duñu la jay nga dégg masala yaa bi soog nit ñi te yàlla tax da ngay sax ci sunna ba mel ni jamono lu xul xam ngeen di tiitu ñelaw doomi soxna di sox man na ñalam man na jëre kon de maana tànn sob la neex la tey suq bu ndam ngay ci sëng nag lii la yàlla gën di bañ Adamu bay Talla Xaar yàlla na nga doon seen Talla Xaar te jël may Talla Xaar sang bi yàlla na fan wi gudd Maxtaar moo bi bay Talla Xaar Maxtaar man nii fu ma ko xool su ma ko gisee damay jooy sang bi yàlla na fan wi gudd Ibrahima doomi bay Talla Xaar bii daa mel ni doxul noonu la ñooy sant yàlla julli ci ñoom di nuyu Baye Cheikhou Thiénaba Baye Serigne Hassan Seck di ko ziyaar di ñaan yal na yàlla wéral ko yàlla gën a guddal fan nuyu waa kër Maam Amary Ndaak yëpp
di jëleen nuyoo imaamul Mahdi ci jotaay bu am solo bi lool yàlla nañ ko teewee di leen wax leen amiin waa kër Baye Bakary ziar nañ leen bu baax a baax yéen seen wàccuwaay ci Thiénaba ndaw ñi sax réeréetul ko ci démb ak tey sëriñ Madické bu sëriñ Jibrilu ak Mouhamadul Mansour mi ñu jagleen bés bi ak sëriñ Daam sëñ Ibrahima mbooloo mi ñu àndal macha allah ñu leen di nuyu sëriñ Góora bu Baye Cheikh Ahmad Tidiane ñu ngi lay ziar mooy dugg si noonu waaw ziar nañ baax a baax fekk mooy Mouhamadul Mansour lii am solo yàlla na yàlla yàggal ko taxawaay yi rafet na xanaa dañuy joxe yóbbante yi jaar ci suñuy loxo soxna yi ñëpp nuyu nañ leen ñi ñu jagleel bés yi man ñaare su ma toogee ci tànt di lim damay lim ba pare surtout bu may def conférence su ma demee ba toogaat ci réseau bi di seetaan ci laay xam ne ni ndekete diw ñi ci invité d'honneur yi la woon te ba muy nuyoo nuyuwuma maa wax doy na sëkk gàmmu nag duy ne xol yi leer kon joxeel ñu rek enveloppe waaye ko gis Mouhamadou Mansour ni mu ñëwee xam ni fonk na bis bi lool waaye ku xam turandoo borom daara yi tabarakallah ni mu ñëwee du la jaaxal sëñ Abdou Karim Makarimal Akhlaq ku yàlla baaxal man dama ko bëgg ndax alquran mosuma koo gis nag xanaa ci télé rek laa koy gis Mansour mooma la sëñ jibi di fee Mouhamadul Mansour si waaye nuru na ko ci xam-xam lool jàng ba am xam-xam masha allah yaru lool bëgg juma fonk tariqa bi njabootu sëñ jibi ku leen xam-xam leen ci tariqa masha allah mu ànd ak délégation ànd ak ay magam ak yéppam yëkkati ay terangam ñëw toog ba tabarakallah Mouhamadou Mansour moo la jox ji xam naa su sëñ Madické jëloon kàddu gi dina gën a baax beneen bi ci des sëriñ Abdoul Wahab sëriñ Abdoul Wahab xaritu sëriñ Mansour gii la dañuy déggante di gisante bari na fu ñuy dem sëriñ Mansour lay àndal bari na buy ñëw fii Mansour mii lay dem di daje moom ñoom ñaar ñu séq lu ne Mansour am bisu teraanga jagleel ko dara gën te rëy loolu yàlla dogali avant gàmmu gi di ñëw sëñ Abdou Wahab woon na ma ay yoon di waxtaan ak man ci bés bi pour nu ñuy programmer pour ñëw ci gàmmu gi mu gàmmu si bi mu delloo yaramam xawoon na xarit tey jii macha allah yàgg na hôpital loolu kaw la waaye am na féex bu baax looloo waral ma wuutu ko fii kon teraanga bu mu waroon a def ñu ngi nii ci enveloppe bi moo ko def moo yëkkati teraanga bi yépp def ci biir enveloppe bi ni naa ko ko joxe mi ngi nii yàlla yàlla yàggal seeni diggante tabaarakalla bii nag mujj Baye Cheikhou Thiénaba moo ko yóbbante porte-parole am ak taawam Serigne Gagne Sarr ak Serigne Madiodio fii lañ toog yéen ñëpp ngeen gis leen bi ñuy dem ñu yëkkati ko teg ci sama loxo ni naa leen ko jottali ci làmmiñu Baye Cheikhou Thiénaba Baye Serigne Assane yal na yàlla yokk wér gën a guddal fanam yokk ay teraangam lii yëg la xalif général xew-xew yi am ci dëkk bi muy yónnee ay délégation di jël ay enveloppe di ca def dal na am xel koo xam ni boo demee di ko tàggu ji ñaan ngay sàkku ci moom mu boole la sëñ Mansour di wax ñaan ak ñaar dégg naa sëñ Mansour boo mosaan a toog bay tàggoo di dem tàllal ko loxo yi ni ko mu ni la loo bëgg ñaan nga bëgg wala ñaar waaw léeg-léeg
ku bàyyi kersa ñaan waaw ñaan la rek ngay tàggoo di tàggoo waa tàggu ñu sawaay te ma laa ñaaga rek ndeysaan moo tax bàyyi Sëriñ Assane daay boole ñaan ak ñaar li ma gën a neex ci ubbite Ibnul Muhayy bi ni mu ko def rek woote ko ñëpp teew jumaa ji fees dell tabaarakallaa ñuy jàng téere maam Amari daal mu pare jox Sëriñ Maxtaar mu bàyyi taala xaar mu def waxtaan wu yéene wu tegu ci xam-xam mu pare mu jël di soññee la ma gën a neex ci soññee ba mu ni maa ngi leen di dénk zikkar ngeen di zikkar tey jàng Ibnul Muhayy mu ni mooy symbole dëkk bi loolu bokk na ci lim doon santaane dañu sax Ibnul Muhayy bi nay neex yeleen ko jàng nay neex yaakaar naa noonu la ko waxee mu mel ni tabaarakallah gaa yi dégg nañ ndigal na te ñoo ngi ci waaw yal na yàlla gën koo jëmee kanam imaam ñoo ngi lay jaajëfal ci taxawaay yu rafet yi li nga génne ci yonent bi ci leer maanaam nit dem na gàmm fanaan fa te jëlewu fa lu toll nii waxtaan woo xam ni bi nga commencé rek ci leeri yonent bi nga commencé bàyyi woo yonent yi ba bi ngay joxe micro bi waaw lii doy dal na am xel dangaa commencé rek sa muqaddima nga dugg ci leeri yonent bi te mag ñëpp bi ñuy commencé tagg yonent bi ñëpp ci leer bi lañ jaar nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul asili wal injaali ñi ni aslul usuli wal injaali lam yazal nuuruhu bi aynin ilahi fi intiqaalin fi lkawni baada intiqaali boo demee ci Maam Maodo noonu la wax leer ga la commencé di wax fi mu jaar wa fatihun abxaran yaa an biha sabaqa aljamiu min nazratin wal xubbi wal ruxbi fa qudratun minnatun waaw yéena ma ko gën a xam Mamadou Mansour mag ñëpp ci leer yonent bi lañ jaar imaam ñëw Mansour woote gàmmuwaat nga ñëw commencé ci leeru yonent bi di duy gaa yi di duy ba tabaarakallah nga jël nag àggale ko ci xaal bi nga ko àggalee ci muy way yonent bi te loolu mooy gàmm al mawludu xadiisun diiniyun yataxallaluhu al anashidu gàmm waxtaanu diine la woo xam ni dañ koy doggantale ay way loolu mooy gàmm kon imaam da nga ak gàmm macha allah yàlla na nga gàmmuwaat déwén ay nag mënoo bañ a gàmm waaw faaw nga gàmm tabaarakallah waaw faaw nga gàmm mënoo bañ a gàmm man nag xam naa li tax waaw jërul leeral imaam xam naa tabaarakallah bii mooy enveloppe bu bàyyi Sëriñ Assane Seck yal na yàlla barkeel seen wayjur wu tedd wa bàyyi Alaaji Sëriñ Mbuub yal na yàlla gën koo yokk yërmande yàlla yokk leeram li mu tàgg ci yonent bi lépp yal na yàlla sottil ko ca barza yal na yàlla wanale ko sotteem ba muy xayrul bariyati yonent bi nee na képp koo xam ni defar nga sam xel ba mu rafet nga segg ko ba mu leer amoo kenn koo ci tagg lu dul tagg ma ci man yonent yàlla Muhammad donte benn bayit la ëllëg yawmal qiyaam warul naa la aljana waaw yonent bi ko fu ne taxaw na fa tagg yonent bi def na loo xam ni yéen defagu leen ko pap mooy di tagg yonent bi ba jinne ñëw jinne
man ñëpp nettali nañu ko neen bàyyi Xalifa Gueye mi nga xam ni mooy papay Tafsir Gueye sama xarit la nee naa ko jàmbaar nga kenn man gisaguma ku la dàq gàmmu fii ci réew mii ñu ne waaw kay ma ne ko waaye sa baay def na loo xam yow dafa góob sa baay day gàmm di gàmm ba jinne ñëw ci canal jinne ni ñu xeet ci tànt bi ak melo wa mu yor ñépp xolal ñépp tiit moo tax su borom yaaram mooy gaynde jërëjëf mooy gaynde sëñ Ibrahima ñëw ni bàyyi Xalifa sëñ Xalifa Alaaji Ousseynou àggale leen gàmm kii ci njabootu kër gi la daa seetaan si gàmm gi moo tax kër gi am na ñu fi ne de ñaara fi ne ñenn ñi dañuy dinañ maslaa di kii waaw waaye am na ñoo xam ne duñ maslaa dañuy fàdd bërki di moo tax wax naa ko benn kilifa boo xam ni dafa waxtaan fan yële xaw ma fu mu doon xaw ma ci néeg la doon waxtaane xaw ma xaal jàpp ko rek mu tudd cana ba wax ci lu ko neex waaw ma ne ko yow barki Rasulullah da ngay dem yow fi ànd mujj woote ku ne mu woora ma ne ko woor gaay yi moo gën de yal na yàlla def ñu teewukaat yu bëree bëri man soo li am na solo imam kàddu yooyu rek lañ doon joxal sëñ Maxtaar fekk mooy da ngi lay ziyaara di am mbégte ci yow say taxawaay fii ak Ndakaaru ak fépp taxawaay yii rek nga am man de yi ma lay gis yëpp ay xew-xew yu diine lay doon sañse ba rafet tagal mbaxana mi ci kaw yor sa kurus tey zikar salaatul faatiha waaw ñu def nii man daal lii laa xam sëñ Maxtaar bi waaw mu nekk sunu rakk waaye rakk ju neex a tiitaroo la nag baax lool yaru lool yiw lool yaatu lool masha Allah yal na yàlla dolli la barke alaaji kontaan nañ sëñ Bamba ñu ngeen àndal ñaar yal nañu yàlla defal tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaamu aleykum mooy rafiul ñaa fi marjauna Cheikhuna Tijaani yawi ilayhi diaafun summa al-urfaani Cheikhuna Tijaani mooy usaasuna Cheikhuna Tijaani mooy qudwatuna Cheikhuna Tijaani mooy imaamuna mooy barzaquna diine xayaani Cheikhuna Tijaani ku ko bëgg defal ni mooy xutbul wujudi mooy waliyu dëhri moom sayidina mooy maxtuumu ca mooy maktuumu mooy sirru sirri rahmaani Mamadou Mansour Sawaja fii baatinil xaybi anna al xayba yasturuwa xaybul xuyubi fa anta al xaybu kitmaani Mamadou Madiou Samam jasaaka rabbul wara xayran bi axsani ma jasaabi muxsinan wannaani mannaani Serigne Makhtar Sawaji Cheikhuna Tijaani xuswirdo sidi la taltafit abadan illa siwaahu fa anna tarka xusraani Cheikhuna Tijaan ku ko bëgg defal ni falkal mufaada bi xubbi saalihiina fa yaa ixwaanu xibbu ibaadallahi rabbaani Cheikhuna Tijaani moom saadatul mar'i fi daarayni kaana ala xubbi rasuuli wa xubbi Seex Seydi Ahmada Tijaani Cheikhuna Tijaan man baytuhu xuwimat alfun biduuna miran fa inna zaalika fadlullahi rahmaani Sëriñ Cheikhuna Tijaani fal farqu laa yustaraa alfu biduyuuki wala adaafi alfaani mbokk jullit masha Allah ñoo ngi ziyaara ñëpp di Serigne Mokhtar mii day ku baax di sëtu Seexu Thiénaba maam Amari Ndak Seck waaye bëgg ñu lool ngir Seex Seydi Ahmad Tidiane Chérif fu mu toll moo ngi
jëli ñaan di ñu jox mu ngi yëkkati wërsëgam di ñu jox rek macha allah ngir cofeel gi daw suñu diggante te jënd jëm rek waral ko muy barzaqul maktum Cheikh Seydi Ahmed Tidiane looloo waral macha allah faaw ñu tijjil ko lu ma guddi guddi waaw amuñu la ak Seydina Cheikh te tant bi kat macha allah ab tantam la kon ñu diglu Serigne Mokhtar macha allah mu sànni ci ay kàddu Serigne Mokhtar ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد البشر والشفيع المصفع في المحشر ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزق محمد تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التيجاني الشريف رضي الله تعالى عنه ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi seede di gëm ñoo ngi seede di gëm di bëgg di sopp di bëgg di sopp di yaakaar di wóolu di yaakaar di wóolu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane di wax jaajëf jaarama di wax jaajëf jaaraama jaraw lakk suñu maam Seydi Mujahid maam Ahmad Ndak Seck maam Amari Ndak Seck radiyallahu taala yal nañu ko yàlla fayal ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di ziyaara mbokk yëpp di jaajëfal mbokk di yëpp jaajëfal mbokk yëpp di baal xaq mbokk di yëpp baal xaq mbokk yëpp di baalu xaq di baalu xaqit mbokk yëpp di ñaan subhanahu di ñaan subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole yal nañu yàlla boole jéggal nuyoo bi ak ziyaara nuyoo bi ak ziyaara bi ak ñaan gi ak ñaan gi ñoo ngi koy jiital ñoo ngi koy jiital Baye Cheikh ci Thiénaba Baye Cheikh Thiénaba yal na yàlla defal ko yal na yàlla defal ko fan wu gudd ak wér ak wér yéeneem yéeneem ci diine ji ci diine ji ci tarixa bi ci tariqa bi xaddara maam ci xadara maam Cheikh Thiénaba Amady Ndak yal na ko yàlla mo yàlla na ko yàlla mottali fa tabaarakallah fa tabarakallahu kaddu yi kaddu yi du gudd du gudd kaddu yi ndokkeel kaddu yi ndokkeel rek insha allah insha allahu rabbi fa tabaarakallah fa tabarakallahu nga nuyu maa ngi nuyu kilifa jotaay bi kilifa jotaay bi di borom tant bi di borom tant bi di imaamul mahdi di imaamul mahdiyu fa tabaarakallah fa tabarakallahu yaakaar naa ku maroon yaakaar naa ne ku maroon man nga fa tabaarakallah fa tabarakallahu damay faral di wax ni xaddara maam Ahmadou Ndak xadara maam Ahmad Ndak xaddara maam Ahmadou Ndak xadara maam Ahmad Ndak Seck xaddara yàlla la xadara bi yàlla la te xaddara yàlla te nag xadara yàlla nag yàlla si boppam yàlla ci boppam fang la fang la si fangam ga ci fangam ga lani meng lani meng kon maam Ahmadou Ndak kon maam Ahmad Ndak ab tool la ab tool la mu ruuj ko ba mu mu ruuj ko ba mu set yabal taalibe yebal taalibe yi ku nekk si tool bi ku nekk ci tool bi mu daggal la la waar dina nanga ko bay dina nanga ko bay waar woowu si la imam mahdi ci la imaamul mahdi yu ne di ko bay di ko bay tabaarakallah fa tabarakallahu waar woowu ku ko yëg ku ko yëg ak ku ko yëgul waar woowu danga ko war a bay danga ko war a bay fa tabaarakallah fa tabarakallahu maa ngi ànd ak délégation ñu takku di jiital sama mag sama xarit soxna Ngone Seck ñu bokk ndey ak baay ba bis bi amee lu ma wax yow daal toogal te ñaan dinaa organiser ñëpp fa tabarakallah soxna Ana Ndiaye di sama jigéen di sama xarit di sama soppe tabarakallah loolu la ma wax ak ñi mu àndal ñëpp sant naa leen gërëm naa leen temps bi moo gàtt moo tax mënumaa leen ñoom ñëpp rek gis naa leen fa tabarakallah Muhammadul Mansour fa tabarakallah lii cofeel la lii mënuma koo bañ ndax xam nga lu tax mënuma koo bañ maam Ahmadou Ndak moo ma ñor kon ab liggéeyam su doon ànd ak jam-jami paaka sax dama koy nangu kon nga jël lii nga jël ko kon muy ab cër jox ma ko sallaahu dama koy nangu bu rafet xat naa lool waaye
mënuma ñàkk ñëw ci jotaay bi ndax ñun nga tàntal kon dañ laa war a jàppale ci zahir ak ci baatin fa tabarakallah sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp alaaji Pap Mbuub Abdoulaye Mbuub moom sama xarit la sama soppe la ku ma yaakaar waaye tamit waaye nag yaakaar naa ko manit ngir maam Ahmadu Ndaak Seck fa tabarakallahu benn suur dañoo tase Pikine ma nuyu ko foon jëba ma ñëw ba ñibbisi mu woo ma téléphone mu ne ma lu tax nga foon sama jëb damaa gis leeru yonent bi ma ne ko damaa gis leeru yonent bi di mel xati yàggul lool Baye Cheikh Ahmed Tidiane yóbbu ko mu ziyaare ci Seydina Muhammad loolu yàlla la cofeelu yàlla rek moo ñu boole cofeelu yàlla rek moo tax lii am fa tabarakallah kaddu yi duñ ko guddal maa ngi ànd ak sama nijaay Baye Gueye sama nijaay Baye Ablaye Gueye bëggoon a ñëw ñëpp fa tabarakallah Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw sant nañ ma bu baax gërëm nañ ma bu baax da nga maa sopp nee na moom dama ko sopp ba nga yëg ni da nga maa sopp dama ko sopp fa tabarakallah ngir Seydi Ahmed Tidiane Chérif kaddu yi fii lañu koy yemale duñ ko guddal sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp jaajëfal nañu ñëpp salaamu aleykum wa rahmatullahi du dara dañoo xam ni bis bi suñu mënoon a def lépp ñoo koy def fa tabarakallah lii ndox mu sedd rek la mën a jël fa tabarakallah waaye nag ñaan yi moo am solo yal na yàlla taxaw la bis bi heure bu ñëwee yàlla nga ko yàgg gën a man fa tabarakallah ànd ak fajug aajo ci biir ak ci biti asalaamaaleykum wa rahmatullah ya rasulna allo la ilaha illallah khairul alamin borom madina la ilaha illallah ya rasulullah ya habiballah khairul alamin borom madina nge ya habiballah khairul anbiya Habiballah khairul alamin borom Madina waaw bayu Fatuma dongo bayu Zainab khairul alamin borom Madina Sëñ Mansour Seydina Muhammad mi may way Seydu Abdallah ko jur ibnu Abdal Mutalabin fekk ba ca Makka ibnu Hasim mooy maama may Mamadou Lamine Mamadou Abdallah mi may way Seydu Abdallah ko jur ibnu Abdal Mutalabin fekk baax ca Makkataay Mamadou Lamine
Baay Ibrahima Mbuub sama baay Baay Ibrahima Mbuub suñu baay Baay Alaaji Makura Mbuub suñu baay Baay Ousseynou Baay Mansour Malick ñu ñu duppee Serigne Mansour si borom daara jeey Bakare Darabman aram loo Kumba Caam mbañ penda Pate penda buguma penda xajala bugum coor bugul mu bëggul xaalis faalewul naga doom kilee ma kii safam la daan jox mari gànnaar mu ñay faaba Papa Abdoulaye dafa guddi waaye kon ma dem borom yàlla ma xule jëmben na njaay bendaay borom yàlla beey ndax ku la way ci mam gu san danga ko wuyu bàyyi ko ma sargal ko bis bi say xuy dododo canaba ngole Sénégal képp kuy jullit dafa jooy ngir jëfam ci diine je bis bi say dododo sorawul ngole Sénégal képp kuy jullit dafa jooy ngir jëfam ci diine yo bis bi say xuy dododo canaba ngole Sénégal képp kuy jullit dafa jooy ngir jëfam ci diine je ku sopp Sëriñ Ibrahima Seck dafa ni sa loxo Sénégal képp kuy jullit dafa jooy ngir jëfam ci diine yo Sora Malick lay soga jaar Sora Malick lay soga jaar Malick bu bayam ba demoon seeti Moustapha te ñëwul Moustapha du ko Moustapha Dukoun ay des ba Salik lay soga jaal Malick bu bayam ba demoon seeti Moustapha te ñëwul Moustapha Dukoun ko tabarakallahu waaw Mansour soo gisee ma jël micro bi yow sama baat dafa dee ma sonn waaye sa bis moom mënuma cee bañ a wax ndax Mansour li may wax ñépp mën nañ koo seede Baye Makura ak Baye Ousseynou Baye Alaaji Malick ak Baye Alaaji Ibrahima dañoo bokk ndey ak baay Mansour ñu bokk ndey ak baay suñu yaay yi bokkoon nekk ca kër ga la jur kër yu bari Mansour doon sama rakk doon rakku ñu bari ci biir famille bi waaye ñépp lay dawal ñépp la jox cër ñépp la yéene jàmm ñépp ñooy lekk alalam mu retourné doon sama rakk ba pare doon sama goro ndax kër gi dama fee dugal Ami Thiam dugal fi Ndéla Bey dugal fi Coro ñoom nag dugalaguñ kenn kër Baye Ibrahima mu jël bis bi tey jii jox ko soxna Awa Fall Mbuub di doomu Baye Alaaji Ibrahima Mbuub ñu bokk ndey ak baay muy sëy ca Ndakaaru mu jël kër bi jox ko Awa Fall ànd ak ay xaritam ànd ak borom këram Mbay bis bi rëy ci moom lool Mbay ku ma bokkoon ndey ak baay Baye Ousseynou ak Baye Ibrahima bokk ndey ak baay moo ma jox cër ci bisu tàntu Seydina Mohamed Mbay ne ko loolu kat bisu yonent bi képp ku la ci dugal kooku mënoo koo fay dama lay gunge ñu ànd ak forte délégation ñu ànd ak seen mag Ajaratu Wali Mbuub Xadi Njaay ak seen rakk yépp Mansour enveloppe bi soxna Xadi soxna Awa Fall sa mag sa xarit sa soppe nga xam ne nee na saa bu xewlee
bu gëstoo gis la nga yàgg koo sagal sag boo xam ne bu yëkkatoon million jox la ko mënu laa fay nee na moo la jox enveloppe boobu nga jënd ci ndox mooy profité nag Sorano bi du Sorano Pamb Sorano sargal bi sargalu Thiénaba yépp la sargalu képp ku gëm maam Ahmadou Ndak Seck nga sargalu képp ku gëm maam Limaamul Mahdi la yéen waa kër imaam waa kër maam Ngusaan kenn desul te kat kër maam Ngusaan li leen war lépp def nañ ko ci kër Seexu Thiénaba def nañ ko ci kër Limaamul Mahdi kon nag waa kër Seexu Thiénaba waa kër Limaamul Mahdi bis bi seen bis la yéen a ko moom ci biir moom ko ci biti képp kuy taalibe wala képp ku ñu mus a ngénte pambu joxal la dénk naa la bur yàlla lebaluñ la ko na nga ñëw fay suñu fii daal damaa bëgg mu fees dell asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yaa am defalaat ko booli beñe ak ay teraanga yu bëri ak ay ndox yu bëri ñëw ni ma Mouhamed de ma nga barzak waaye yéenam duma ko bàyyi moo la joxaat lii biram ni ko lii moom mënuñu ci wax dara dem leen ñun ñëpp suñu xol fees dell waaw kooku bu borom këram jógee ba Dakar di tàggkat Rasulullah ñëw ngir bis bi est-ce que waruma koo présenté muy sëñ Ibrahima mu baax mu la toog bëgg lool Cheikh Ahmed Tidiane man ab tàggatu yonent bi la Thiénaba xam nañ ma mais xam naa ñeneen nag ñu dul Thiénaba damay génn damay programme su may dem ci programme nag ñu may teral bu ñëwee faaw ma jëm leen a teral alaaji Basa ngi nii toog ngeen ko lool Bas bi ko Pape di présenté xam naa ne xamuñu ne sëñ Bas jànkat la waa xadar bi ñépp ko bëgg ndax daa bëgg Maam Mahdi muy sama xarit mën a tàgg yonent bi dafa am programme lu jiitu bis bi yóbbante na fëri ci man ni ma 1 heure laa war a dem ci baas boobu xam ngeen du ma ko dee léegi dama ne ko li tax ma am programme ngay jël beneen programme ba ciy xat moo tax mu ñaan ma kepp ko dafa bëgg a dem nag lépp lu mu fi wax mu néew mu gàtt mu bari na ngeen ko doyloo xam ni dafa tënku yàlla xam ne day na ma ko ay yoon mais bas su ma sañoon day woy lu yàgg ndax moom mi am na fa sëriñ bi jaar ak moom ku bëgg Seydina Limaamu la waaye sëriñ bi ñaanal na ko de ah bas kon bas barkeelu ci yonent bi léegi-léeg mu woo ko ne damay dem de ma ne ko doo dem sama waay la demoo ñii samay doom bàyyi lañ samay xarit lañ ni ñëpp mu bëgg ku ne day aalu ndax sama jëm loolu rek la moo programme moo demee noonu sëñ bas kon lépp la fi wax mu néew mu bari man de wallahi dinaa ko doy doon danaa fi wax ay jaloorem Imaamu Mahdi te sulli fi ay ndamam Imaamu Mahdi amul naw le raw na leen Imaamu Mahdi jëmu day nuroo takk ndeeram waawalaay lii dëgg la ku bañ Imaamu Mahdi foo mën a dem kenn du la naw imaam la woon ci sa maam imaam la woon ci sa baay Imaamu Mahdi yaa ko taaw yow mi taaw kitaabu tawfeex ay Imaamu Mahdi yoo man bas sama raggaraw siti Imaamu Mahdi sama raggaraw siti imaam sama raggaraw siti nane xër nim xëti yaa mën a xëtil waaju baax ak ju bon ay Imaamu Mahdi ñaanal nganu Imaamu Mahdi liggéey ba moo di alxuraan imaam ku weddi ñaan demal ci jaan Imaamu Mahdi yaa ka baax yàgg fi lool ci xarnu bi imaam xam naa ne jaan du tuuti moom ndax sët de mooy ki doon maam Imaamu Mahdi yaa ka baax yàgg fi lool ci xarnu bi imaam sa waay du ñëwaay keneen sa waay du xar ci jëm feneen deetu la gëm di gëm leneen imaam sa diine doy na xarnu bi imaam sa waay du ñëwaay keneen sa waay du xar ci jëm feneen deetu la gëm di gëm leneen sa diine doy na xarnu bi imaam sa waay du ñëwaay keneen
gëm di gëm leneen sa diina doy na xarnu be imaam liggéey ba moo di alxuraan ku weddi ñaan demal Alxuraan imaamu Maadi yaa ka baaxoo yàgg fi lool ci xarnu be imaam liggéey ba moo di alxuraan ku weddi ñaan demal imaamu Maadi yaa ka baaxoo yàgg fi lool ci xarnu be imaam ku faatu yaa fay njëkkate woo fu koy julle ka di teewoo ñu dem nga des fa di fa teew ñu dem nga des tontu imaam ku faatu yaa fay njëkkate woo fu koy julle ka di fa teewoo nga des fa di fa teewoo ñu dem nga des tontu imaam yaa wax sa maam ji li mu doono foo jox ma wax la li nga doono ma ne la yow ñu ne la mën na gisee imaamu yaa wax sa maam ji li mu doono foo jox ma wax la li nga doono tax ma wax la li nga doono la gisee imaamu yaa wax sa maam ji li mu doono tey ji ma wax la li nga doono tax ma wax la li nga doono la gisee sama xol sedd na cofeel ci man ba mu toll fenn fi dootuma mën a sori ci moom ndax bëgguma sama xol lokki kon ñu ngi koy ñaanal yàlla soxna Wali Jàmme mboolem ñi fi indi ay teraanga nday ñanga mi nga xam ni sunu soxna la Tafa di sama xarit keroog bi mu déggee mbir mi envoyé ma message dani ma xam naa ni tuddoo ko nday ñanga man mii nga ko tudde Moustapha ñu ànd defandoo lu bari
nday ñanga tamit ñëw jaxasoog suñu njaboot lool ñu yëkkati bis bi jox ko ak ñi nga xamante buñ ko toppoon tey du jeex ñoom yaamati jaxate gis nga biñ jógee Kayre bëggoon naa loolu sëriñ bi fekk leen fi ba defal leen ñaan waaye nag fekk na leen fi ndax imam moom képp ku ma defal teraanga rek yëg na ko ci xolam dafa tabaarakallaahu lépp lu ma ci fas ci barkeem ñaanal la ko rek yàlla da koy nangu kon damay bañ a guddal xam naa ne invité de yu bëri tudduma leen wante nag temps bi moom moo demee noonu mais ci sama xol gërëm naa ñëpp sant ñëpp kon sëñ Mor Diaw laa jox après sëñ Ibrahima wàcc nii ñëw tëjal ñu jotaay bi ci juróomi minute rek incha allah ñu doyloo ko xam ni sëñ Ibrahima yàlla xam na ni dinaa la tàntal fii lu rëy woo ñëpp wan leen ni leen kii ndaanaan la mais bis mooy toll foofu te sama sëriñ am naa ci moom cofeel goo xam ni moom su temps bi naree gudd dinaa mën a ñëw ni la nañ ñaan te su boobaa di nga ma comprendre ndax dañu koy sakkanal kon su ko defee sëriñ Mor Diaw bismillah. الصبر عنه وبعده ويعرف الإسمام مدلم أمن يفتخر يا ديوان خوي كن فيا ربنا في الأرض والسماء أمتنا على تذكرنا بسيائه فإنا وذو الأسواق يحيى بدائه يذق علينا الخيس دون لقائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا أنت ببرين عندنا ñu ngi koy ziar bu baax waxtaan bi am na solo maa ngi koy wax ñëwaat dendeel wax na fi xam-xam pire te it wax na fi ay sew-sew si wàllu wéetal yàlla subhanahu wa taala ndax boo ko defee wéetal rek foo nekk doo wéet te comme ñëpp di leen mujj wéet bu yowoo ki ne di wéetal yàlla am na leen boo xam ne nag lu la koy may mooy sellal wax na ko sànq si biir ak si biti kon yàlla barkeel
ñu wax rek si ndigalu Xaaj Mansour suñu goro la waaye suñu mag la waaye suñu kilifa la moom dañuy bëggee suñu soppe la waaye lii moo ñu ko dàq foofu ndax moo ñu si raw Mansour di la ñaanal bu baax a baax yàgg na maa wax bis bi waaye ñàkkul woon ay jotaay sax sa Dakar tey ndax Dakar tout le temps yaa ngi si tant yi toujours da ngay am jotaay yu bëree bëri waaye tey dem nañu ñi bàyyi leen yëpp ngeen ñëw ñu dem ba Thiénaba donte 2 minutes la bu ñu demee Xaaj Mansour dañu koy gis ñaanal ñu daw nuyu leen kilifa yi ziar leen baax a baax Serigne Mohamed toogaay bi yàgg na bu la neexoon nga dem bu yàgg comme ñi nga xam ne wax nañ dem waaye yàlla barkeel si daraja Yonent bi sallam Mouhamadou Mansour kon ñu nuyu soxna yi nuyu ñëpp ñaan Mohamed mais yàlla doole nga leer si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Abu bari ñëw sonn noonu loolu oto ba ñu doon indi daanaka moom moo ñu waroon a indi waaye mujj gi ñoo ko doon indi yàlla def jàmm bu ko defee soxna Abu Diop moom yàlla defal sutura ak biir ak biti ñu wax àndal Xaaj Abdou Aziz seen Pape Malick nuyu ko bu baax xam naa ñu kii rek si 2 minutes wala 3 minutes si kàttanu yàlla insha allah rabbi Seyxuna Tijaani nan ko laa taxsuran na tawassulan wa tadarruhan wa taraquqan bil ayni wal Tijaani ana kan moo fi gën a bëgg Seex Ahmada Tijaani bahrun tamaw wa jaqaaru wa yufiidu min من بار الأكوان سيقنا تيجاني يغني الهوى سد إسأته للآلئين متزاخمي أصداف والمرجان منصور يا سب سيقنا تيجاني يوخن بدت تحيي الورى بتعين من كل ناء نازر والآن وتصحصحت أدواؤها وصواؤها وتهم بالأقطار والبلدان سيخنا تيجاني سيخنا تيجاني سيخنا تيجاني أنا كان موافق أنا بك سيخنا تيجاني برزق البرازق تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن جبلين المقل سيخنا تيجاني هذا الذي إنسان عين حقيقة متصرفا بحقائق الخلفان سيخنا تيجاني هذا الذي كان الممد وقائلا بيت الولاية فاتح البيبان سيخنا تيجاني هذا الذي خدنا لريد وان العلي بمنزل الآيات والفرقان أنا كان مبقى نبقى سرين توبا أنا صبي من الإمام الله نلني مقلق سيخنا تيجاني هذا الذي خدنا لريد وان العلي بمنزل الآيات والفرقان بوخمان كي مايوي موي فسيخون بديخون وارث سر سرنا أمين كمين ضابط كل عزوتي سيقنا تيجاني موي جزيل جزيل مبرد القلب عن سادات وسيل
من سبب شيخنا تيجاني فإليك يا ابن محمد ناداني سيمنت خلقه جوهر الإنسان فركبت نحوك زهر كل عجيبة من حكمة ومنيقة أوزان وسوقي فيك وخدمتي في رغبتي بمجاخل الآيات قد خاداني ما منطق إلا ودو نتحقل ما حبرة إلا ودو نبياني فتزودت نفسي بكل لبديعة وبدائع تبغى على الأزمان ورأيت أنك للرسالة حامل وعلمت أنك بعد سر أماني هذا نظام في الكتاب بمقدس قد قل غيرك عن قبل الإتيان أنا سوف سيكون تيجاني وإن أردت نجاحا أو بلغا منا فاكتب أمرك عن خاف ومنتقل وإن بليت بشخص لا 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 خلق له فكن كأنك لم تسمع ولم يقل من لم تفدق سروق الدهر تجربة بتن بتن فيما يخاول macha allah sama goro sama xarit kontaan naa bu baax xol yëpp tooy nañ waaye nga ñu Cheikh na Tidiane ba ñun ñëpp ñu kontaan xam nga ni kii na bis ci bis bii rek lañ ko sañ suñ débordé woon sax damay bàyyi ba programme bi jeex man leen boo ëllëgee ñu organiser ko nii ndax lu ma leen wax ñu def ko waaye bu ma wéetee gestu gisuma kenn ñoom laay gis barke alxuraanul karim suñ ma dimbali woon ci tànt bi dina ñaaw lool ay at a ngi nii bu bis bi jotee dama leen di xool ba ci yàgg mu wóor ma ni mënatuñ mais dañuy dem sëñ Madi maa ngi lay seedeel ni ñii billaahi wallahi yàlla mi ngi may seede dañuy sonn boo xam damay dem ba sonn gi man damay toog mu jaaxal ma te du tax ñu teggi seen tànk démb ku ne xam na ni dafa taw ndox mu bari bas bi yëpp yàqu tib yi damm ñu jaaxle demoon naa ba yaakaar ni sax nit ñi dinañ ñëw te benn baas du jóg billaahi booy fi lañ fanaan kenn nelawul jël nañ ay poste sax woo ay soudeur métallique ñu branché ko fii di liggéey di defaraat weñ yi pour ñu mën a taxawal bâche bi ñu sonn ci sonn goo xamante ni maanaam man dafa kawe sama njort siège yëpp ñoo ko yannu indi ko fi siège yi ni mu baree ak bagage yi ci njiitul Baye Madi ak Pape Sow maanaam ni ñuy sonn ci man ëpp na waaye yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla fay Seydina Limaamu man yow rek laa am ñoom man lañ am mais yow laa am nga ñaanal leen ma leen yàlla na yàlla gën a barkeel seeni mbir yàlla xam na ni sonn nañ ci programme bi de maanaam sonn nañ ci lool te fi mu toll nii li ñuy sonn bu nit ñi demee ñooy demaat yóbbu lépp wax dëgg yàlla jàppale nañ ma nag loolu moom wax dëgg yàlla moom wóor jàppale nañ ma jàppale koo xam ne su fekkoon ñoom jàpp ñu ci programme bi du taxaw billaahi wallahi taalaahi kon du mën a demee nii de ndax man li ma yanu dafa bari waaye ñoom ñoo ma teggi lépp man daal wax dëgg yàlla Seydina Limaamu ñaanal naa leen te gërëm naa leen ba ci ba fa ngërëm yam sonn nañ ci samay mbir lool ba jaaxal ma sax dañuy sonn ci man ba damay mujj tiit waaye ñi jàmbaar lañ lool imam nga ñaanal leen yàlla bu baax a baax a baax a baax ñaanal leen bu baax rek sama xol moo sori ci ñoom kontaan naa ci ñoom lool lii lépp ñoom la wallahi te loolu ñëpp a ko mën a seede fii lañ fanaan imam di liggéey ci suba lañ fa commencé suba ba añ fekk leen fi ñu añ fii tuuti lañ añ rek nekkaat ci reer jot am na ci ñoo xamante ni bi ñu demee ba mënatuñ lañu dugg fi di jënd ci mayga bi ay brochette ak pour mën a dëgër lu continuer ko ba fajar waa nit nag bu la defalee lu baax ñoom moom programme bi de yàlla xam na ko ndax dañ cee sonn lool imaam nga ñaanalal ma leen yàlla bu baax yàlla na leen yàlla fay maa ngi sant Anta Ndiaye ak maam Biram lépp luy waañ wi ñoo ciy nekk te seen du ma def dara lu ma wax rek ñoom ñooy génn def ko ci sama diggante ak yàlla barki démb rek maam Biram bi ma ne ko calculer ndugg mi yëpp ni muy demee dañu mu bàyyi loolu Anta dina indi lépp wallahi Anta Ndiaye su ma amee pele ñaan yi dama koy woo rek ni ko régler situation mu yëkkat 50 000 wala dara jox ma libéré lépp loolu yëpp ñoom dañ ma bëgg sëriñ lañ ma def Anta Ndiaye moom xam naa li tax mu jeex ci man jëmm ji toog xam Anta Ndiaye moom ku xam rek xam ne daa jeex tàkk ci Seydina Limaamu loolu la mu bëggee nag li ñuy bokk bàyyi
maanaam bokkaat nañ leneen loo xamante ni moo tax amul ci man sago kër gi nag ñëpp laa gërëm ngeen baal ma su ma leen bëggee lim du sotti mais su ma tuddee ñooñu di ngeen ma ko nangul aji fàjjang bàyyi faalu sama papa ak ñoom ñëpp rek sant naa ñëpp gërëm ñëpp kontaan ci ñëpp ñaanal nag ñoom Pape Abdoulaye Mbow ñoom ñi taxaw ba Zikar Seck animation bi lépp neex kon su ko defee ñu bàyyi sëñ Madiou waaw sëñ Madiou sëñ yan ma moom woo naa imam sax boo xoo te boobu imam ñëwagul fii ndax man su ma ni defalee lu baax rek damay am damay woo imam seedeel ko ndax am na ñoo xam ni boo seedee nit ci lu baax mu dugg ci seen nopp seen aajo day faju te Seydina Limaamu muy xam ngeen ni waxuma la ci la bokk waaye mooy moom moo tax yaat ma mii borom rojo yi ak ki yor wàllu décoration yi tey dafay décorer ba ma ni ko doy na wallahi maa ni ko doy na mais ni mu naroon a def tànt bi sax lu tànt bi taaru am na yéene lépp loolu maa ni ko doy na bagage am yëpp a ngi fee mu teg ñii daal wax dëgg yàlla mënuma leen a fay maa ngi leen di ñaanal ñëpp rek am na ñoo xam sax xam naa tudd ma leen waaye sama xol tudd na leen Awa Fall sa tur laay tudd fii Seydina Limam ñaanal la yaag invité d'honneur yëpp Awa Fall yow bëgg nga ma lool waaye bëgg naa la nag kon ñu jox Seydina Limam mbokk yi imaamul Mahdi yu nee na ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin yàlla may nanu ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim programme bi dox ba àgg ci jàmm kon ñëpp ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin julliwaat ci yonent bi rek ñaan lépp luñ fi tudd yàlla tagg ko fi yonent bi waxtaan ko ci alquran wax la ay abiyaat yal na ko yàlla sotti ci sunu xol. yal na ko yàlla sotti ci sunu xol. mu leer goo xam ni. mu nekk nag leer goo xam ni. dañ ci gën a bëggee yàlla. dañu ciy gën a bëggee yàlla. gën cee moytu lu baaxul. gën cee moytu lu baaxul. gën a tegu ci siraatal mustaqim. gën a tegu ci siraatal mustaqim. waaye nag ñu waxtaan ci lépp lu nekkul yàlla. ci barke bi yeneen ci biir. nee na di gërëm nag képp xam ni jàpp nga ci bis bi. ndax ku la teral. nee na man nii la teral. te li nga seede ci xale yi. maa ngi ñaan ci yàlla. ku sonn ci bis bi dara. ak nu mu mën a toll. yal na yàlla faj sa xaajo. ci barke bi yonent bi. nee na yow sa xol ci ñun. mën na laa defaral sa àdduna ak sa alaaxira. nee na li ma waxoon ci bëccëg rek. sa bis. du eseg mukk. insha allahu rabbul alamin. nee na yal na yàlla gën laa jàppale. yow ak say mag ñoom Pape Abdoulaye. Serigne Makura. ak ñin ko bokkal ñëpp. yal na leen yàlla gën a wéral. yal na yàlla gën a faj aajo yi. ci barkeb yonent bi. ñu ngi gërëmaan nag daayira xadratu ilaahiya. gërëm loolu ñu wàcce ko ci Mouhamed Ñing ak jëwrin Mam Amari Fall. nu wàcceel ñu ko nag ci présidente Soxna Anta. mu yóbbaale daayira bi yëpp. yéen teraanga bii ngeen jox Mam Amari. sedd na sunu xol lool. ndax Mam Amari. mérito na lu ne ci lu baax. kon su ngeen ko teralee. man mii nag ngeen teral. kon teraanga bi yàlla na ko yàlla yàggal. yàlla na ko yàlla yaatal. ba ku fi nekk. ci biir ak ci biti. yàlla teral la ci zahir. teral la ci baatin. ci barke bi yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi gërëm média bi. Samsu TV. ak Canaba TV. Serigne Mar Diop. yow ak sëñ Alpha ñi ñu ko bokkal ñëpp. ak Serigne Talla Niass Diop Daawur TV. Daawur TV. yéen daal yàlla na yàlla gën a màggal mbir mi. yàlla na leen yàlla dooleel. ba ngeen yor nag ay télé yu mag a mag. ci barke bi yonent bi. sunu xol sedd na guy. ci taxawaay. ak teewaay. képp ku fi toog daal. yàlla na nga mucc ci sawara amin. ci barke bi yonent bi. nee na ñu teewal aajo ak itte yi. ñu jàng fatiha. salaatul fatiha. wala salaatu bu waay man. aaju bu fi waay indaale. bu dul mooy yàlla. yàlla na la ko yàlla fajal. ci barke bi yonent bi. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره صلاة تنجينا من بلاء الدنيا ومن عذاب النار من الفقر والكفر ومن زوال نعمته ومن زوال الدين اللهم افتح لنا أبواب الخيرات والأرزاق والسعادة في الدارين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين زدني يقينا ثابتا بك واسعا بحقك يا حق الأمور تيسر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.